mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di ziar mbokku internet yi góor ak jigéen di leen nuyu kenn ku nekk ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi di Sëñ Babacar Diop TV itam ñu ngi leen di bégee bu baax a baax tey ñu waxtaan ci loo xam ne yonent bi saasam daf doon muslu ba tax mu ne istahizu minal ayni fa inal aynu alxaq fa inal aynu xaq muslu leen ci cat ndax cat moom lu am la cat lu am la ba tax nit ki lépp loo ci musal rek war ngaa mën a def yitte ba suñu borom musal la ci jullit ni bàyyi nañ leen ak ay awraat ak askar yoo xam ne bu ko nit ki takkoo rek lépp lu mu ragal moo xam ak njabar la wala cat wala lu mu bon doon ci ay yooyu di nga ci mucc incha allah liñ ci indi nag lu yomb la lu simple képp ko xam ne xalaat nga ne sa yaram dafa am cat bu ci nekk wala say mbir wala nga bëgg see mucc da ngay wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim benn yoon nga jàng xuleel kaafiruun juróom-ñaar saaru xuleel kaafiruun la ahad maa ta'buduun ba mu àgg jàng ixlaas juróom-ñaar jàng falax juróom-ñaar naas juróom-ñaar bu ko defee nag da ngay fexe am ndoxu zam-zam léegi soo amee ndoxu zam-zam moom ngay jàng ëf ko ci ndoxu zam-zam bi raay ko seeram yépp soo ko faralee di def di ci naan di ko raay seeram bu fekkee cat dafa nekk ci yow noonu la koy dindee ba mu set wecc incha allah boo te day def tam heure soo jullee loo yàqamte nga def ñetti ixlaas ñetti falax ñetti naas di ko raay seeram tam dana la musal ci cat ak lu demee ni ki yooyu wala nga koy def suba ak ngoon nga xam ne cat moom lu saw la loo xam ne bu jàppoon tey ab bal wala lépp loo xam ne dafa am air dangay gis da koy dem ba da koy bëtt ba mu peer loolu lan lay def nag tam nit ki bu ko cat jàppee mën naa dem sax ba ay fanam ba gàtt fan fekk sax mënoon naa gudd fan mën na ko yàqal ci alalam ba nga xam ne day dem ba dootul am dara loolu cat da koy def mën na ko jàpp itam ba du jóg ci feebar yooyu yëpp cat daf koy def ndax yonent bi saasam dafa wax ne cat lu ëpp sama xeet moom moo leen ciy gaar maanaam cat lu ëpp ci xeetam bi muy jullit ñi cat moo leen di yóbbu kon cat lu jara moytu lu jara muslu la ba tax na moom da ko daan muslu ci ñaan yi mu daan ñaan da daan muslu suba ak ngoon da daan muslu bu jëg bëccëg léegi nag yoon wi ñu leen ci jox noonu yoon la bu baax ci dindi cat ak tam yàlla musal ci cat di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom
ñi amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan